simile ana ñu doon laajte waxam référendum ji dana am wala du am grand place de Macky Sall day tëj na wax ja moom président Macky Sall kon ni ki démb nag la woote kon ab conseil des ministres de dana ma xamal nag ay ministre am daal moo ñu daal di sensibiliser na kon électeurs yo ak askan wi nga xam ne kon ñoo yeewoo ci Sénégal gi la ak wàllum bitim réew moom président Macky Sall yemu ca ndaxte xamal na ministre mi ne leen wax leen sénégalais yi rawatina kon ñi nga xam ne dañuy woote wax leen ak ñoom rawatina nag ci kàllaama yi nga xam ne kon moom la ñu làkk day di langue nationale yi président Macky Sall ne maa ngi sàkku na ci gouvernement bi mu daal di def kon kéemtalaay kàttanam na ngir élection boobee waaw mën a jaar ci yoon ci biir réew mi yëpp waaye itam ca bitim réew tey Bourguédé le populaire ne référendum 20 mars boobee waaw président Macky Sall day jàppale ne nag lancé na kon campagne am yax ñëw maître Oumar Youm ci témoin yéene kaay ne dama ne fukki article kon ak juróom-ñett la waaye jàppale na fukk ak ñett yëpp ci commission nationale réforme institution yi la daal di kon jógee la ko ci yéene kaay ne moom président Macky Sall daal xaaj na góos ma ñaar mar di taali tribune yéene kaay ne référendum joojee waaw man maa leen di wax nag la nga xam ne kon nar na caa fekk Macky Sall mi lee parce que président Macky Sall kat gis nga référendum am ji daa wuute lool ak bu président Abdoulaye Wade ba ca 2001 waaw parce que président Abdoulaye Wade day moom yàlla mayoon na ko ñi gën a bëri ci Sénégalais yëpp jaare ko ci parti politique yi ak organisation société civile yi waaw ma ne la ñooñee ñëpp dañoo d'accord woon ak moom Abdoulaye Wade waaw waaye président Macky Sall day ñenn ñi dañuy jàpp ne daa war kon am kàddoom wax waxet wii bi moom bu gañee loolee ndamu Macky Sall la bu mu dul séddoo kenn victoire personnelle am la laa la wax maa la ko wax rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk ni lée di ko tam dëmm Macky day am ndam seen kaw laa la wax bu wii bi gañee Macky moom ñetti at yi ko dese ba 2019 nice good fine bu wii bi gañee laa wax de waaw ba pare tamit bu wii bi gañee day 2017 bi waaw élection député yi ma ne la ginnaawam ba nag Momar Dieng ci tribune yéene kaay ne waaye gis nga référendum joojee baaka ñaari boor la maa la ko wax parce que nag gis nga bu noo bi gañee marti tali la ilaha illallah laalal bant ma ne la ab ndeteelu defet personnel gàcce goo kay président Macky Sall du ko séddoo kenn déedéet jàpp leen na kon askan wa ca boppam wax waxeet ba lañ daan ñàkk a respecté kàddoom ga ma ne la noo bi bu gañee suuf si may yëngu ci wàllum politique tsunami politique kon mooy am ci Sénégal gi lée lu gaaw ma ne la wax waxeetam bi mu def kon les 16 bi ñu génn nii bilaay bu noo bi gañee day boobay gën a garaaw waaw Sénégal bu boobaa nag nañ jàpp ne danañ yor kon am président boo xam ne danañ ko néewal doole lool Macky dootul am kàttan déedéet ma ne la am nguur goo xam ne kon nañu koy jaxal daal ko ba mu mujj doon ab doomu daal marti taali ba noo bi gañee élection député 2017 yi kese le président Macky Sall kon di dese ngir mën a jugaat maa la ko wax termine yéene kaay ne waaye gis nga mii joojee waaw ak nooja daa mbëkkante ca Bawol de maa la ko wax parce que Moustapha Cissé Lo daal bu dee am na yaakaar lool ne wii ba kon dana gañe nag ca Mbacké gay parce que Serigne Touba Dame Diop ak Aminata Tall ña ngay campagne wii ba kon ca Njaaréem waaye ca Bambey gay nag Bawol gaa fa ne Aïda Mbodj nee na wote leen non le non massif wote leen non parce que njariñu référendum bi ci boppam lañ xamul lii lan la Aïda Mbodj na Macky Sall wax waxeet la def na réew mi wote non Omar Faye leeral askan wi ci regard yéene kaay ne ca Guédiawaye gay waaw président Macky Sall day lañ tuddee nag le grand promoteur di wax waxeet mu waay lu jëm ci wàllum Alioune Sall nag Omar Faye leeral askan wi ne duma ca wax Alioune Sall moom bu yeboo Malick Gakou na rey boppam erreur ba mu defoon ca Guédiawaye goo na ko dabu ca référendum bi jël waaw Omar Faye ne Alaaji Malick Gakou lam def ca Guédiawaye ca élection locale juin 2014 yo waaw bilaay bu yeboo mu jéem koo rectifier erreur am boobee bañ caa bokk waaw te Malick Gakou na gis nga na ko leer ne candidature am kon ci élection présidentielle yi day waaw ma ne la référendum bi résultat yi ci la dépendre de bu wii ba gañee Guédiawaye kay Gakou jarul muy bokk ci présidentielle góor gi daal fi mu nekk nii li ñuy préparé waaw mooy jël ay tisi maanaam ay xartum ak ay tiset ay kilo ceeb ñaari paquetu suukar ay ñeenti téeméer 2000 francs yóbbu ca Guédiawaye gée la may xamal waa Guédiawaye daal mooy ak lu miti nañ ànd ak seen ngor rek nañ bañ ñu jënd leen ay tisee ki ceeb suukar ñeenti téeméer nañ bañ yéene kaa gi ne mu daan day convocation diggante doy na waar moom ka dig lañ ko convoqué ba duppi waaye tribunal la tere ji mu waay Seydi Lamine Niass ci regard yéene kaay nee na daal wax sa xalaat ji fii ci réew mi duñu mës a nanguñu noot ko laa la wax le populaire ne Karim si day ñoom Amina Sakho nee nañ noo ji rek nañu wote non le non massif libération yéene kaay ne Moustapha Diop ne erreur la de wote wii daal moo wóor jëmale Sénégal kanam la Sénégal émergent te fi ñu jaar Dakar ba Koungheul jigéen ñi daal nee nañ ñu Sénégal am président bu mel ni Macky Sall loolee sens la maître Nafissatou Diop Cissé ci évidence yéene kaay nee na Moustapha Diop laay waxal danañ la aar protéger la parce que nag yaa jox valeur jigéen Mambay ñaa ci enquête yéene kaay nee na ñii nii di wax ni yëpp wax waru leen lu leen arrangé rek ñu def ay njiital parti yu nekk ci opposition bi yoo xam ne ay professeur université lañ ay nit yu mel ni Idrissa Seck moom waru ñoo wax Mambay ñaa ne waaw mais yow koo xam ne juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay milliards lañ la tuumaal barki démb boo njaay journaliste bi ne ko ana preuve yi mu ne ko ay chèque ngi nii doy na preuve Mambay ñaa ne waxuma la Seck yooyee waaye dossier ba daa am lu bees ak benn banque boo xam ne ma nga ca Belgique
kale ak bourse américaine bi waaw ma ne la ay milliards moom Idrissa Seck mi Mame Mbaye Niang ne forum civil bu dee li ñuy wax dëgg la ca ñoom waru ñoo toog ci benn taabal ak Idrissa Seck laa la wax Mame Mbaye Niang yemu ca ndaxte ministre de la jeunesse nee na maître Mame Adama Gueye maak sama génération li ñuy sàkku ca avocat boobee mooy juróomi dërëm ak ñaar fukki dërëm Algérie 90 coupe d'Afrique ba calendrier yi ñu doon jaay ngir jàppale nag suñu lion yi gaynde yi waaw Mame Adama Gueye na génnee xaalis boobee lu tolloog téeméeri junni ci ay élèves ku ne joxe nga juróomi dërëm ñi 100 francs Cour des comptes 91 a ko ana suñu xaalis ba Mame Mbaye Niang ne Omar Sarr bu parti démocratique sénégalais waaw moom këru nguur gi la jël luwee ko privé bu weer wi dee mu dem fayee ko lu yaas la ilaha illallah Mame Mbaye Niang yemu ca ndaxte nee na PDS lan la ñuy tiitaroo ay taleg yooyee waaw ci fukki at ak ñaar fukki pont ak ñaar la ñu fi def ñin ci ñetti at yi lée juróom-ñeenti pont déggal lii Abdoulaye Mountakha Niass ci le populaire nee na wii ji daal mooy gagné sa tubaay Niass bi ne waaw parce que Kaolack gi ma jaar Fatick Ziguinchor Sédhiou Kolda yëpp Macky lañ bëgg te gis nañ le président di liggéey waay Samba Abdoulaye Mountakha Niass yemu ca ndaxte nee na jàmm ja ca Casamance war naa tax ba réew mi yëpp booloo nekk benn laas coow li nga xam ne nag am na kon ci wàllum laïcité ci référendum bi waaw ak wàllum góor jigéen goo gaye ñuy wax président Macky Sall day dana expliquer mbir moo mais kilifa diine nekk ci réew mi maa la ko wax yemu ca parce que xamal na ministre yëpp ba mu des Mankeur Ndiaye nee na bu benn ministre laa lay wax ñuy tukkeeti maa la wax li nar nañoo campagne ak doole wala alaaji dégg nga loolu de élection yu bari ci réew moom dellu ginnaaw rek koppar ga dem ñu dëkk ci campagne